yegsil ak jàmm ci chaîne bi di Jamono 221 abonneel nga activer cloche notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot. Jamono 221 dal leen ak jàmm ni ki démb la ñu ko daal di teg loxo moom ma nga xamante ni moo yor kaddu ku waa Pastef moom El Malick Ndiaye la waral ñu daal di koy teg loxo nag këru tasukaayu xabaar yi daal di nañu ci àddu benn po audio boo xamante ni ma ngay circuler kacee wax nag dafa mel ne ni rek dafa nuroo lool ak kii di El Malick Ndiaye baat ba waral ñu daal di koy teg loxo moom El Malick Ndiaye mile loolu leen nag muy wax sa audio ba dafa di loo xamante ni rek dañu ciy topp nit ñu baree bari ndaxte kët dafay yee fitna ba waral nag moom El Malick Ndiaye mi kon daal di nañu koy teg loxo xamle nañu sax ci suba gi nii moom El Malick Ndiaye daal di nañu koy déféré ba tey àddu ci leneen mbirum assemblée nationale ak projet de loi yi nga xamante ni yóbbu woon nañ ko fa la ca gënoon a fës nag di loi boobu li nga xamante ni dafay jox sañ-sañ kii di njiital réew mi saa su bëggee tas assemblée nationale mu mën koo tas loi boobu bi leen nag ña ngay xamle ni daal di nañu koy retiré maanaam bokkatul ca ya nga xamante ni dañ leen di yóbbu foofale ci assemblée nationale.